barki alxuraanu karim monde bi ñu toll nii boo amul stratégie ci bépp business boo mën a dugg saa yi laisse tomber quoi. wax naa fi benn wax polémique mu jur coow ku nekk gën di wax. li ma waxoon mooy par exemple maa ngi doon wax ci la confiance en soi. dañuy wax nit yi que yàlla sax yaakaaruma ko. nee naa ko jeune am na fooy toll ci sa life génnal famille bi c'est-à-dire génnal sa famille demal xoolal même boo xamul foo jëm sax demal parce que loolu moom moo lay defar. maison familiale tant que yaa ngi fay rester réussite de la yomb. aujourd'hui tu pars fële nu mu tuddati boo demee États-Unis wala nga dem France ak foo mën a dem ay boo yu ndaw ngay gis ñoo xam ni internet dañ ci gagné ay millions par mois amuñu compétence boobu. da lay dox benn exemple xam nga boo jëlee un entrepreneur comme Aziz Ndiaye aujourd'hui le PDG de Jador je pense mu créé Jador. Aziz Ndiaye ban compétence la am pour créer Jador pour créer diwlin ban compétence rek la Aziz am. en tout cas ci promoteur de lutte lañ ko xamee. merci Aliou Vision na ko ñëpp suivre nag ñu ngi def liggéey bu am solo ci YouTube bi. yéen a ngi ci TikTok bi. yéen a ngi Instagram également. ñu ngi am mbégte ak contentement ci yéen bu baax Falilou en tout cas bég na ci yéen.